أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu am yéene ànd ak yéen ci njëriñi gàmmu tey sukkandiku ci njàngaleem Sëriñ Abdourahmane Mbacké lii nag ay bayit la yu nekk ci Jazbul Qulub li Allaamil Xuyuub bayit nag moo nekk nii مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم mu ne nag na ngeen màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lu nu màggal la te itam lu nu barkeel la te itam lu nu wormal la kon nag na ngeen ko barkeel kon de da ngeen bokk ci ñuy jiitu تعصيم بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمخلص معاصم mel ne rek sëriñ bi dañ ko laaj ne ko nan lan koy màggalee mu ne des koy màggalee ci sunna màggal gi ci sunna nag dalay yóbbu ci aljanna yaquduna dalay wommat rek jëmee aljanna فمن يعصي مولد نبينا باب الهدى فلا يحاسب غدا فطرما وعاصمين nee na day ku màggal guddi gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yonent bi nga xam ne mooy buntub jub waaw kon kay na xam ne ëllëg yawmal qiyaam kenn du ko ay zàpp kon rek na nga màggal lool te wormaal ko فمن يعصي مولدا خير البرايا أحمدا فكالشعيد شعيدا بدرا بخير وحميد mu ne nag ku màggal guddi gi Yonent bi nga xam ne moo gën ci mbindeef yi ñu ne kon de kooku ak donte sax benn dërëm la ci def dana mel ne ku fekk woon Badar ci aw yiw nga xam ne ak donte benn dërëm sax la ci def rek moom dana mel ne ku fekk woon Badar ci aw yiw ak ci daraja فكل من قد حضر مولد أفضل الورى معصما مبشرا شكر أو لحم mu ne képp koo xam ne nag teew na fan yi màggalee te guddi gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fan yi jàngee xasiida ya wala fan yi yëkkatee xasiida ya wala fan yi koy durusee wala rek fan yi màggalee guddi gàmmoo ba rek mu àgg bégal leen ci ñamu suukar lu mel ne kafeek meew ak beñeek yu ni demee wala ci ñamu ndawal maanaam ñamu saf xorom kon kooku day dana am mbég mu yaatu mbég mu rëy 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 فكل من أنفق في مولده المشرف مالا بخير الشرف ولو بقدر درامي mu rek dafa kullu man anfaqa fi mawlidihi lmusharrafi maalan bi xayri sharafi walaw bi xadri dirham فإنه كمن حضر يوم حنين وثبر ويوم بدر ونشر خير الورى المفعم fa innahu kaman xadar yowma hunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimi nee na day képp koo xam ne rek màggal nga guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak donte dangaa jël sa alal lu mu néew néew alal ja lu mu néew néew nga def ko ci guddi gàmmu nga def ko ci rek alal ja lu mu néew néew itam ak donte sax benn dërëm la lu mu néew rek bu ànd ak yéen ju sell te yàqut ci alal ja kon day dana mel ne ku fekke woon Xunaynin te muñ ca tartaaya fekke Badar ba pare ànd ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci taxawal diine فمن يعص مولدا نبينا باب الهدى فلا يحاسب خطا عند الحساب المفحم nee na day képp koo xam ne rek màggal na juddug sunu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu Yonent bi nga xam ne mooy buntub jub kon kay kooku na xam ne moom ëllëg yawmal qiyaam kenn du ko xisaab kenn du natt ay mbiram maanaam ay mbiram moom kenn du ko natt
te buy faatu rek di tàbbi aljana kenn du ko xisaab. fa kullu man xat xadaara mawlida afdalil wara muasiman mubassira bi sukarin aw laxami. mu ne képp koo xam ne nag teew na fan yi màggalee te guddi gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fan yi jàngee xasiida ya wala fan yi yëkkatee xasiida ya wala fan koy durusee wala rek fan yi màggalee guddi gàmmoo ga rek mu àgg bégal leen ci ñamu suukar lu mel ne kafeek meew ak beñeek yu ni demee wala ci ñamu ndawal maanaam ñamu saf xorom, kon kooku day dana am mbég mu yaatu, mbég mu rëy rëy. fa innahu xad sakira bima yudimu lbushara wala yulaaqi darara yawma ijtimaahi lumami. ne kon kooku day nga xam ne dem na ca bërëb boobee bégal mbooloo ma, kon kooku dana am mbég mu sax dàkk, mbég moo xam ne dara du ko dog, te itam daray lor yàlla dak tey musal lépp li lor rek yàlla musal ko ca te bisub maanaam bis ba nga xam ne mooy bisub tiitaange ba tamit yàlla dana ko ca musal. faman taaman hayya liman lahu qad qara mubajjilan faqad baa xayraati alil imami. mu ne képp koo xam ne préparé na aw ñam, maanaam waajal na aw ñam yóbbu ko fan yi gàmmee mu bégale leen ko, kon de kooku yëpp yiw dajale na ko. am na yiw woo xam ne yiw rëy rëy la, yiw woo xam ne daal kenn xamut nu mu toll. faman taaman hayya liman lahu qad qara mubajjilan faqad baa xayraati alil imami. mu ne képp koo xam ne préparé na aw ñam, maanaam waajal na aw ñam yóbbu ko fan yi gàmmee mu bégale leen ko, kon de kooku yëpp yiw dajale na ko. am na yiw woo xam ne yiw rëy rëy la, yiw woo xam ne daal kenn xamut nu mu toll.